bisimilah barke Serigne Saliou Aliou Badara Diouf ndongal Serigne Saliou Touba Refane fas yéene def benn tool ci Touba Refane barke Serigne Saliou bisimilah maa ñëwaat ci saat Serigne bi laa ñëwaat Serigne bi jar fanaa newaat ma woy ci sang ba Ahmadou màggal ko war na kuy julit sargal ko war na kuy murit Refane de yéene di murit yu sax te sant Ahmadou Refane de yéen a woote yéen Refane de yéen a yéen mboolem Bawol ñooy sàkku yéen ñuy sant foofa Ahmadou Refane de dëkk bu sell la Refane de dëkk bu yéene la Refane de dëkk barke la ku weddi laajal Ahmadou Refane de ñoo di ay jullit yu jàll dooni ay murit yemuñ ci dooni ay murit saadix lañu ko Ahmadou Refane de Bamba moo ko moom xam nañ ne foofa mooy boroom Refane de amu ngeen moroom maa waaru man ci Ahmadou Refane de dëkk Refane de jot na ndigal doomam ja sax moo na digal sëtam ba yeesalaat ndigal ñuy sant foofa Ahmadou Cheikh Saliou Mbacké nee na woon màggal ko laa leen xamaloon bernde yama leen xamaloon ñu jox ko gaa yi Ahmadou Cheikh Saliou Mbacké nee na woon màggal ko laa leen xamaloon bernde yama leen xamaloon ñu jox ko gaa yi Ahmadou ba mag banaana am na fa nagak giléem it am na fa lu baax lu nekk am na fa ñu jox ko gaa yi Ahmadou màggal ga laa leen di xibaar yow mii di jukki di fa jaar jumaa ja sax na nga fa jaar xoolaale foofa Ahmadou fukki fan ak ñaar ci kori na ñépp jóg waaj te pare lii jar na sax jóge Paris dem foofa sant Ahmadou fukki fan ak ñett ci kori na fekk ñun ñépp pare yóbbu fa bernde yu bari joxaale gaa yi Ahmadou fukki fan ak ñeent ci kori ñun ñépp moom dañuy pare joxe fa xéewal yu bari joxaale gaa yi Ahmadou téemaa taxawlu foofa ñaan Refane da jar na dem fa ñaan Cheikh Bamba moo ko julli ñaan jumaa ji xam ne Ahmadou subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin jërëjëfati Serigne Saliou bismillah